yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin wa man tabiahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawwir janaani saffi amaani wasid baraay. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyu ak ziyaara bi as-Seex Muhammadul Muntaqa al xalifatul aam li tariqatil muridiya di ko doon di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala kattanal ko te sàmm ko di ko ñaanal mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ñoo ñuy baaxoo bàyyi xel saa su nekk ci seen émission bii di waxtaanu koor ñu seen bii di Fathoul Mannan TV saa su nekk ñu ànd ak yéen ci naafila bis bi. mbokk yi sopp nañ fukkeelu guddi ak benn ku ci naafila ñeenti rakaha bu ne fatiha benn yoon ina ansalnaahu juróom-ñaari yoon xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon suratul ixlaas juróom-ñaari yoon bu noppee bu sëlmale mu teg ci la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mu wax ko 70 fois maanaam juróom-ñaar fukki yoon bu noppee teg ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim juróom-ñaar fukki yoon borom bi subhanahu wa taala dina ko jéggal mboolem ay bàkkaaram te it dina ko def mu mel ne laaye ju nekk dinañ ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla ak at bu ñu nangu ba noppi borom bi subhanahu wa taala dina ko def mu mel ne ku goreel junniy jaam ba noppi it saraxe junniy dinaar reggal junni ñoo xam ñu xiif la woddu junni ñoo xam ñu rafle lañ nag borom bi subhanahu wa taala dina ko musal ci mboolem fitna yi ak balaa yi ak tiis yi ba noppi it dina ko musal ci mettitu dee ak saddum jinne ba noppi borom bi subhanahu wa taala dina ko musal ci ak ragg ak xiif ba noppi borom bi subhanahu wa taala dina ko dugal aljana ci lu leen dul mu koy xisaab. kon mbokk yi guddi fukkeel ak benn gi guddi gu am solo la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te gën cee farlu bu baax a baax. lii mooy seen naafila bis bi ñu leen doon ngeen ci ànd ak saa su nekk seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacke fii ci seen bi di Fathoul Mannan TV seen émission waxtaanu koor. mbokk yi leen wax ba beneen yoon insha allahu taala wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil